jarbi way wa walay bo xamul ki may bëgg way moy amin jabi wa sing abdu sigi gadi magi sing ya sagal tari abdu sigi gadi magi sing ya sagal tari habibi sing abdu sigi gadi magi sing ya sagal tari habibi lo xaka ka sigi gadi magi sing ya sagal tari habibi neke amulo senegal dagene yeti wa wa bismillah may bagaway wa di jardi way wa khamul ki may bagaway may amin yeti wa wa safki atati juram ben dile sey kimbay simila yakhna la digal dakhlar yay amin yeti wa wa bismillah may bagaway wa di jardi way maulaya so khamul ki may bagaway may amin yeti wa wa dundalon nakir baya dundalon nakir mana sagalon dari khabi dari alamin yeti wa wa bismillah may bagaway wa di jardi way dekela so khamul ki may bagaway kula khuldo tu khul kene kula dajjo la milenen kula faydo mene kene ya yurdi meje hawai kula khuldo tu khul kene kula dajjo la milenen kula faydo tu mene kene ya yurdi meje kula khuldo tu khul kene kula dajjo la milenen kula faydo mane kene ya yardin je hay sositil allah qay wa khulana tibi batay nabi jasi sui mi qay sallidin je sati jar sui fakhay san mole adam kudai fa mawdo mitan bay sallidin je wala kula khuldo tu khul kene kula وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين أصحاب الفضيلة والسماحة والسيادة أيها الحضور الكريم من الرجال والنساء أحييكم جميعا بتحية الإسلام الطيبة المباركة وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بواتي سبب té yalla waccéwula du tax nga yenn ku say sab yenn man waccé won naa sama bopp ni tukki wàcce na ma suma âge mayetuma ko
konna bayyi ñem serigne mansour mi ak mustafa mi ak mam doudou ak ñeccé sénégal ko demene ci d'ahmed abdul aziz wala ko demene serigne mansour abdul aziz wala ko demene alhaji bashir non alhaji bashir ngom ñuy ñew té ñun ñu fétu wo di len ñaanal waye ndike sobul yalla pour mo wacc bé sen mbokk yu bax yi ñew sét ci ma ni ma dal buñu sañoon dañu bëgg dajalé fédération bi ci waxtaan té buñu sañoon nga may ñu couronner waxtaan wa ak sa présence nga doore ñew bok tok noppal soko manulit ko ñu boole rek doy nañu waye nak sa jëm mo ñu gënal man ni ah kon d'accord suñ ci yeggé tama man ma sox ak sama yett suma manul ngeen xam ni manu waye yeenena lolo ñi fi indi tay ne man wacce won na sama bop ba nopi mu melna nak jamono bu nek le jamono bu maye rek lolo li ñuy jël damay waxtaan ak ben magu sayyidil haji malik ñu diko wax goru isa ndjay dafa am ben dekkam bu mu def ci gannaaw kebe mer tudde ko fas ndjay mu ni dafa amé won tanku robale yoyu ñu nan du wer mu ni tank bi dem ba jigi loxo suma bay bindal ma lettre yebal ma ci sayyidil haji malik neema ñew fekk ko ci neegu ñax bañ ko defalon ci jakka ja ndax dañ ko defalon neegu ñax ci jakka ja su julle ba nopi falay tok di recevoir nit ñi waye du len recevoir ci bir jakka ji neema ñew jox ko lettre bi mu jang ko rek dan an aliyun fall ñu wo bay aliyun fall domam la ndax moko bayam ñoo bokk ben ndey te bokku ñu bay fa wad di wélé mo leen jur moy magam seigne ba sidi haj mari top mu ñew mu ñuko andal mag ngor si ci docteur bi mu sétal ma tankam bi lu ci war mu ñu ñu dem docteur bi set ko ni ko e tanki bi pourri na dañu koy dag waye kenn du ko dagge fi ndar lañ koy dagge ndax man na ka dag waye aw mu outil yu mako dagge fi dama koy defal ay kayitam mu dem ndar ñu dag ko waye nak amna ordonnance bu ma koy bindal bu ko jele bu mu jeex mu doore ñew may yabal ko ndal ne ñu delu ci aline fall wax lolu sayyidul haji malik neena mu daldi lamb posam
jëndi ñëgu ordonnance melni nañ ko jënd ta nga dem seen kër nak jël ko fa ba mu jeex nga doora delu ci ma def non né ba ma delu seen nak pour paré dem nak ma ngi and ak sama mak sama bay bolé mak mom né ma ñëw jox nuy waat Seydou El Hadj Malick mu gis ma rek ndeysaan xana def ma yërem ni ma ah da nga delu seen melni ko waw ni mu dima xol bu mu yagum ni ma ndax wolu nga ma nek sa docteur ne man ki yow la gëna wolu ci yalla di mu ni ma upp na wax man ko ah ana yalla gisu muko di yow la gis ne mun ma demel ñibbi na mo ñeku ñibbi ci mak suma mak ah suma bay ni ma ah da ngeena dematul ndar mo wax ko lima Seydou El Hadj Malick wax mu ni ah kon ñu tok deglu ko mu ni ñu tok di ko deglu tank bay delu gannaaw di delu gannaaw ba tek ak di delu gannaaw ba ak wawad mu def ni ndeysan tankam bu tedd ben ma xolal mu ngi melne dara ma suma jot mun ma bimu genné aduna nak ma ñew diko jaal ci ma ñew ba ci marché ti waawon ma dajj ba suma ben mbokk mom jaal na ba ma ngay dem gar ba pour dugat sa xaar delu ba sa xaar rek am né ma dogaliko dial ci won munima waw maniko mom ku fa nek sax ñu bari xam ñu Seigne Babacar Sine ndax mom dar la fetti won daf daan ñew rek gis Seydou El Hadj Malick wax ak mom limay wax ak mom dem yoonu nana munima as ngor la de maniko as ngor mune waw waw as ngor la de wa dem na boba 37 ans la bo dem dal mo nga sol demi palman ak ben bonnet carré ma sul changer Seigne Babacar ne ma dem ñew ci kër gi laaj bañ won ma fa mu nek ma dem fekk ni ñangi ko wër mu ngi tok ne ma ñew nuy ko na jaal ko mu delo ma jaal man ko ah sa bay nak amna fuma jaar ak mom dana la ko wax ne mu degluma ma wax ko niko yow nak lima lay sas dama bëgg gudd fan te buma guddé fanit buma nek magat muy lakar lagari ni Seigne Babacar ci tontu ko ni ka gudd fan nak day nekul ci sama loxo ci loxo yalla la nek xana ma ñaan ko ko mën ma adom ma ngi ci 95 ans ma ngi sama juroom ñeen fukki at ak juroom te dana ag témèr de ndeysaan bi mu amee 100 ans mu am benn problème ak sous-préfet ba wala daal di ñëw ndax góor gi moo nu boole woon Seigne Babacar si ni ko soo ñëwatee rek jaaral ci abdu ma ñëw maa ngi ci sama néeg ci Thiès sama kër Thiès ñun ma Serigne Fass da nga ci salle bi mu génn nuyu ko man ko yow looy wut fii ma daalaa soxla ma ni ko borom 100 ans du tukki mu ne ah dama am soxla ci yow dañoo nangu say tool te mooy sama alal maak sama njabot te sa bàyyi yow la ma booleeloon
man ko wa baxna togal ma top togo mu tok ma telephone tek sous préfet bi mu no gor gi dafa degul way ken nangul ay toram waxa waxa wax ni ma ne ñew sax ma defal ko ay keyitam ba bu ëllegé man sax bu fi nekul ku ñewit du sañalar toli moy ne ko nak légui man nga dem so demé nga séti sous préfet bi waxna ma ni waxna ma na ma damay te difi yett fan nak ndax fi da noy lol ay ko baane ndeysan ni tok di waxtan nak di ma wax ci aduna fekk bes munima sama 95 ans yi leg le ma yebal xali ci tol ya ñu xey dem ma jël sama leer ver 11h dem wëri lañu bay ñax gu dagul ma daguko delu ci kër gi di leen nik kon lagar lagar yow ma man ko dedet isa mo indil ko reer nak indi ko yap mburok ma ngi titru tegal ko yeb mu wacc ba tok rek mu ubbi mu dal di xol nima leelan la ko yap la ak mburu mu dal jugat tok ca kawlal ba nima mag du lek li mani ko mag lu muy lek mun ma ci rek mew ma dem ci wañ wa ni jigen ni ah sama gan gi kat mo bur la neena beggul li ñu togg nañ ko wutal ci rek mew sama soxna defar ciéré jindi mew indi ma jox ko mu fas ba sour ñu ko ñi la mag di lek waye mag du nek ñamu tubab la xawma Ndeysaan ñu tok waxtaan tuuti man ko mu bayyi la nga tudd bok mu ni ma waa mais ana toilette bi ana wanak bi man ko mi ngi nii mooy bunti bi janog yow rek mu ni ma waa wutal ma lampe torche man ko non toilette bi am na lampe boobu tàlle boo duggee rek ba ma nekk ci bunti bi boobu see mu tàkk ci mag ñi rek seen expérience mu ni ma subur lee mba lamp yi fay nag dañ ko wax nga dëgg de la dem ci kër naar bi jëndal ko benn torche indi jox ko mu ni ma waaw man ngaa tëri nag dem ba ca bunti perang bi wu woo ma ma dellu si mu ni ma gis nga ak mag dafa métti waaye yàlla buum la ump ma ni ko amiin waaye maa ngi door a xam nag lim ma waxoon ni ak mag dafa métti métti na waaye borom mission du ko xam borom mission du xam métti di waa day dem rek ba fu mu daanoo ba xam mu daanoo rek baax na ah loolu moo waral tànk yi fii ni ñëwaat seet si leen sotti leen li ñu jëlee ci mag ñi mu yiwu àdduna ak wa alaxira te mënu leen koo am lu dul ci loolu ndax lëf ki ko dund moo la ko mën a jox waaye ki ko dundul du la ko jox te dund nañ ko nag
dundu nañ ko ak Serigne Babacar Sy ba ñuy ndaw tollu ci 14 ans lama wo et que sama Serigne moma yobbi ci mom niko ah li nga ma santone ci mom de def nako moy mu mokal alquran mokal na nangam nangam ma beggol nak mu tari nga deg niko ah lool nak da fay xawa jafé xana da fay jukki rek leglé fari hizib ñew taxaw ci bunti bi tari ma deg ba kamil bi mat ñu def nonu ay maangi yaakar ni suñu defé nonu nak daf ko nan dire jëf nangam nangam togal nak yow ci kër gi way agal mu ni ko way nga yobbu ko sama fit bi ni xey parce que bobu dama doyal ci dara ñu nako afu mokal na waye amna lu dess modi tajwid bi dessna ma kharij al huruf bi dessna ah ma delu ci sama loxu serigne nek fa mi di def lolou moma waxon wa yalla dogal ma febar nak ñu ñaan sama serigne niko dum bëggon nga bayiko ni ñew fi ci kër gi mak yaayam ñu wutal ko safara bu wéré mu del ah ñi def non waye bi mu wéré nak ndaysan bëggatuma dem nak may daw dawaan ba bis ma ñew mu ni ma yow de nang wo delo ti ci sa daara ja waaw bo delu wul bok wutal dem ci cheikh mu jangal la wutal ufiyu mu jangal lako su jexé ye ci wara tegu ca ma dem and ak serigne cheikh dem ci serigne cheikh mu commencé ma jangal mu ufiyu ba mu jex mu ma indi lakhdari ma indi lakhdari mu jangal mako ba mu jex ni mu indi ashma bi ma indi ashma mu jangal mako ba mu jex mu ma indi ibnu ashir ma dem indi ko mu jangal mako ba mu jex ma indi muqaddimatu al-izza ma indi mu jangal mako ba mu jeex ma indi risala ma indi risala mu jangal mako ba mu jeex ma indi ajruma ñu dem ci nahwu bi nak ba ba lolé programme enseignement ci daara ñi jang nak ajrum bu mu jeex ma dal milhatu li'rab wa yalla dogal nak digënté bobu Serigne Cheikh amatul jot nak nga Dakar delu ci dem delu ci nga jang ñaari fan tok ay fan ba mu jimu ñew ci mom nak mom Serigne Babacar goor gi man jangatuma de mun ma lu to jangatu man ko Cheikh amatul jot mu ngi ci demam ak dikam waaw way nak ko ci boole nak suma ko gisee dana ko soñ xam bam ko gisee lum ko wax mu ñew ni ma way yow dama doon boole goor gi man ko dedet dama bëgg jang rek te yow amo jot la bu suba ñi beddi ñi defati ko ay fan lu dem ci 17 jours way rek mu delu ci manin wi jëk ñu togati ay fan janguma mu ñew ci mom man ya goor gi janguma de mu ni wa baxna jeun ben bes mu ni ma boore na rak Serigne Aliye waxna ko mom mu dile yeural ci kiyit gi ma continue ci mom nak ye ci dess jang كتاب التصريف لامية الأفعال نقدم كوكي يجب سيني علي المامك جانغل بنيو دوغتي
Ibn Malik ndaysan eh ngini ma yow de dina yak seigne jangami seigne babu kersi na da nga ñew fi ci sama wet dima jappelé ndox sama ala la ngay yak rek bi ci res gisatuma seigne mansour gisatuma seigne cheikh kenn ku ne ya nga am sa soxna teud fa nga seigne bu ndaw de bu amé soxna rek do tu neexa gis ndaysan ma nek mom nak ma suñu tekkaliko dima xamal aduna dima yar dima geud dima wax nu gor wara mel nu doomu soxna wara préparer bopam ci lepp nak nena yalla wax na ci alquran qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum qashita al-infaq wa kana al-insan qatura nena suñu tariqa bi nak comme ni mako waxe alquran lak sunna rek sunna yonenti ba alquran nena bo sété wer du cheikh dara nekku ci ay khatim nekku ci ay redd nekku ci triangle majeur ay njibar nekku ci ay magi nekku ci ay manière nekku ci nene werdu cheikh li rek la fatiha l'istighfar salatul fatiha la ilaha illa allah jeexna lolou moy werdu cheikh yenen bokku ci tenena bo sété hadith ak alquran ay indi lolou ni de ko jefe du jeex du xaj nena budul yoyu xana ko sopu cheikh ak jikko yiko yalla jox ak martaba yiko yalla may nga taggu ko def ko ci keuyit te lol nak dara neku ci waxtane mbaxu ñu bax ni dara neku ci dara neku ci ku bon rek ya koy ya koy bañ neena yalla wax ni ma bi ni'mat rabbika fa hadith neena ci boko setlo nak ñak façon gogu ak waxin amul waxin amul waxin ñi ñu xam ci njabotu cheikh yeb amuñu waxin alhaji malik ci gis nga amul won waxin seigne babacar ci amul won waxin nit ñi waxe rek lay waxe jaxna jaxna amul manière seen tariqa amul manière fo nak bañu fo nak yeneen amu ci neen lo tax nak nit ñu mag ñepp rir wuti tariqa cheikh borom xam xam yek borom alal yek borom juddu yu reey yek ñepp ñew bokku tariqa cheikh dama deg ci ben cassette serigne cheikh tidiane si ni khalife mu ni dafa am ben way bu ñew ci seigne babacar si ko dama bëgg nga ñaanal ma yalla ndax fi ma doon liggéeyé kama fa nekkaloon mu nekk ci sama kanam dafa war a retraité ma bëgg nag nga ñaanal ma fa mu toogoon ñu teg ma fa mu ni seigne babacar bàyyi ba mu dem mu ni yàlla bam ci jot
dañu nek idissa talibé gis place bu mu bëgg ni ñaanal ma ma jot ci nga ni yalla bu mu ci jot mu ni waaw dama xamni su ci joté ñett doot ko def bu ci joté de reeloti ñew suku ci rawdu sidil hajji malik talal loxom ñaan de reeloti dem ci geewu wasi fa tok bok ci wasi fa de reeloti bok ci daayira nek membre daayira te yene ge instance yi gëna kawé ci tariqa bi dem ci jakk jet bok ci wasi fa dem ci rawdu sidil hajji malik jankan wax fa sa soxla bok daayira nit ñi dañuy defé ni ko am place bu kawé rek wara to bok daayira or daayira dafa am leneen lu muy jëri taxon mu ñu won seen diiné seen tariqa seen métier seen daayira seen yoonit waaw dama wax ni wax ji yépp matula bareel bu nit ñi ñëw wax leen lool rek té dem té bayilé ñu dem ndax lén ñu won xam ban bour dafa farul mom kadior fan wéri at té bénn baat rek la lén di wax bu kadior dajé rek mu génné nek yeen kadior dajé gén ñu ni waaw mu ni lam waxon daw la wax rek dugat ci biir baat bobu ci la yilif kadior fan wéri at waye ñun tam nuñ ni ay talibé mën nañu doylo djurom yoyu suñu diiné faram fanje ko momu jeex yang koy commencé ci laplu nang koy défé laplu parce que ñu bari xam ñu laplu laplu ba set dafa jéfé yombul bu ñé suñu diiné rek mang ko commencé fofu mo taxone mu ni suñu diiné di suñu tariqa tariqa bi tam bok ci mo gëna yomb xam ko ndax amna ci ño xamni dañuy fala fala rek wala ku ñu togal bu jop sa pass pass ci tariqa bi fecc ko ndax nañuy wax ak yow day soufé ba xamuñu lan mo tax tariqa jop mune suñu tariqa lu mu ci tek suñu métier parce que ku amul métier do am dignité il faut nga yelwane il faut nga ñaan té lolou liñu bañ ci talibé nak di wol di yelwane del di talal sa loxo sa nawli kon wutil métier té fonku métier ma lu mu laaj nga def ko fonku ci métier daf daan topoto métier talibé mom Seigne Babacar de ngiss talibé buñu dakk lam cey daj wol len mu directeur mu ñew mu ne ko dem bëgg nga jëlalat me ki mu ni defa def faute lourde mu ni waaw waye may ma lool rek man ma la ko ñaan dana ko yedd ba dootul def faute dan la top bu nga jëlat ko mu la hanak wax la lam lay wax yeb yabal la nga dem gis nañ ko ba tay di wolu tubab yi ci xaw di wolu directeur de service bobu Sénégal melul ni mu mel tay yaqku legui dafa yaqku non la dan doxale mu ni sen métier ñi bay bu nawet dekké di waji dugg ci mang koy sol ci nopp baykat ya dem len rouji de ah dem len ji sen tol yi de ah dem len préparer de nawet baangi dugg ci de su ko defé kenn ku ne dem rouj bu tawé nga ji la nga am budé ouvrier yi ma nga len di ñaax budé fonctionnaire yi ma nga len di ñaax budé commerçant yi ma nga len di ñaax kenn ku ne ma nga lay ñaax ci sa liggéey pour nga am ci ité te taxaw ci mu ni seen tariqa seen diine seen tariqa
sen métier sen daïre ngén bokku nday ak bay ci diine ak ci tariq do tax daïre djub dafa bëgg yeen djub ngén bokku nday ak bay défi daïre bi école bu dajé joté ngén dajé ke fa upp xam xam djog jangal len ahkamu taharati at-taylab wudu'an wa ghuslan wa tayammuman wa sibran jangal len ni ferlo jangal len ni jappé ni sango ba am la jangal len ni timé voilà lolé dayré jëri ndax da ngay gis mak mu ni gëngëngër té xamuko té da koy russo laaj waye buñ ko waxtané ci dayré bo mu xam ko muy sutura wato dayré am solo dayré du pour dajël xaliss yobuti wan dédé école tariqa bin nga war ci jangé li la rëcc ci sa diiné nga war ko ci jangé loolu la dayré jëri papa nga bal ma rek ci dog bi mu la dog dafa am ben dayré bu mu taxawal lool moi bela fa defon def gamu def ben daire bo xamni bi sam pap maoudou si mo la jott ta'awunu 'ala al-birri wa taqwa legi ñom sen problème à Londres moy fexé ba xalé yi jang sen diiné ñom mag ñi nek ci daire bi ñom tam ñu jang sen diiné legi dama len bëgg waxal rek système yi am internet ak yoyu limu mën liggé ci bir daire legi ñu fexé ba ben doomu statistique seigne mamour ndiaye ben seutam bu nga xamni zainou abidine moy bayam nafi seutu ndiaye bu seigne mamour moy yaayam ma nga nek ci chicago jeudi bu nek chicago lay nek xalé yi nga nek londres jeudi soir bu nek mu jangal len lakhdar yu bu ngeen jekke wax ni lolu man na nek ken gëm ko won ñi jëk branché wu ci ben lien bi sax faté nako dañ ñu won mënul nek bi ñu gisseen mën na nek première fois bi 8 nit ñoo ci juroom ñetti nit ñoo ci branché won deuxième fois bi lu mat 50 personnes ñoo ci branché won amna ñu nek ba Dakar bok ci daïra Londres bobu jeudi bu nek ñu jang la xtari bal ma dog mango kon ngeen xamni daïra lool la dajé bok ndey bok bay mais dajé itam li leen rëcc ci seen diiné jotu len ko xam lu ngeen xam ko ci daïra ba neena soko setante len nak da xam lutax magi borom xam xam yi dugg ci tariqa cheikh depuis ba cheikh ñewé ak légui neena musul am ben yoon teddu ay ngeunk ñi ngi dugg ci tariqa bi ci xet yépp nak goor ak jigen ndaw ak mag dim ci matal niser ndax te xasse dugg niser la te niser nak dañ koy matal ya ñew ñaanal ko sa bop ken forcé wu la ci ya ko gis mu neex la nga ñew seet mu xaddam bu la neex nga dem talal ko sa loxo wala nga jox ko sa kurus ah lool nak so ci jige lepp lo jifi ludul defandre ko ak jefe ko niñ la ko waxe lo la ci dal ya togn sa bop neena di defandre l'islam ku bok ci tariqa bi rek buñ tuddé l'islam ko jog ndax l'islam mo kessé lé kessé néna di défendre soufisme soufisme parce que soufisme du dara du moy l'islam bu sel rek moy lay jangal islam bu sel bu and ak jaamu yalla gu sel gu wër neena di défendre itam tariqa yi tariqa beek yeneen tariqa yu teggu ci yoon
ak goor yalla yi nga xamni ño bokku ci tariqa yoyé nga di len défendre né so len bëggé xam ñom tariqa bi tariqa tijan wala benen tariqa bu melna mom néna na nga jang téré tariqa bi wala ngay togo ku len jang mu diko waxtane ngay dégg néna dem len séti jawahirul maani ali haradim barade moko def wala ngeen ci tere buñu al jami' muhammadul mashri moko def wala mibra de sawarimi wal asina nian ibrahim ar-rayhi tunisi moko def wala rimah lil qutb al futi shu'um al futi radiyallahu anhu wala kashf al hijab wala raf' al niqab Ahmed Soukeyri je moko def wala ifham al munkir al jani cheikh al hadji malik moko bind ne so beugé xam tasawuf wala nga xam tariqa tijan lu mu ëmb demal nga séti téré yoy néna demal nga jang talif yoy demal nga xous ci bir geej yoy nga génné wurusu jama ba fa nek no soko defé ki soro ki djégué dañ ci mëna dëgg xam lu tax tariqa tijan nek tariqa borom xam xam nek tariqa woté nek tariqa jihad nek tariqa liggéeyal doom adam nek tariqa défendre la liberté de l'homme ak la dignité de l'homme néna sok jangé téré yoy da nga xam lu tax tariqa tijan dal di wessaro wessaro gu gaaw gi mu wessaro ci réewi afrique sénégal mali guinée bissau nigeria fu ci nek bo demé zawaya ya ngay rir nasir al haqq bil haqq ci timis ak ci ndjel waw néna ba légui sax mi ngi dugg europe néna deug la zawiya ba ca fas moy ndey zawiya yep wa amruha kama qala cheikh radiyallahu anhu qa'imun billah bamu beugé samp zawiya ci fas dañ ko xex bañ ni dañ ko may autorisation té bu talibem yi démé ci jakk yi jakk ju julli da ngay reub cheikh mun len kon bu len demati ci jakkay ñew len ci buntu kër gi su ngeen julé ngeen di fi wazifa bañu bolé ko ak sultan bi sultan di maroc bobu di wax roi di maroc sultan di maroc sultan bi woko mu ñew tok mu ko ya ahmed tijani mu ko waaw mu ko ya wax ni gis nga yonenti bi mu ko waaw mu ko xana dang ko gent mu ko dedet genti la dama ko gis mu tok ma tok mu jox ma digal ci doxal tariqa bi jox ma salat al fatih ak jawratul kama mu ko kon di yow war nga mako mana won yow mi ko gis mo mu jox la lol diko diingat xana war nga mako mana won mu ko mi ngi ni mu gessi yonenti bi talal ko lox mu jog bëgg dem sultan bi laxas ci tankam liko deet bul dem togal jox ma sa werna mu jox koko ba mu demé mu délégation jox len autorisation pour may ko mu taxawal jakam bolé ci alal ju bari bañuy ñëwé
mu jël autorisation ba dello alal ja ni sama tariqa amruha qa'imun billah mbiram ci yalla la dépendre waye dépendre ci poche nit ni dello ko alal ja jël autorisation ba ah tabax yakam ba jaxé ja paré muni fekk dafa dan wax buñu bëggé wasifa muni comme bunti bi dafa bari ñu fay jaar ak i dal té dal mën na am sobé nañuy lal malaan ndax bu amé sobé mu fété suuf bañ démé bañu may ko autorisation mu taxawal jaka ñu bëgg dindi malaan mi mu ni no bayi leen ko ci kon doon nañ ko def ngir dabu laab ba yàlla may nu jàkka bayi leen ko ci ba nit ñi xam ni suñu tariixa mas na toll ci ñu tere ko ni du ko kenn du ko taxawal loolu rek mooy malaan mu ba ci fa am ñaan ha bi daa la ñëwul kii waaw kenn yonent bi waxu ko piti ci pi patata pa bo defé halqatu zikri halqatu zikri yonent bi genn yam ca ñi jangale yam ci halqatu zikri mu dem ci halqatu zikri tok ni fi la bok nga ni bidala de bidala way sey hadj mak inde ko ci risalatu latif fi mu jige ak ban hadith la waaw yow koy bo xamul noppi rek ko xamul day noppi su ko defé na kon kooku muy Cheikh Ahmed Tidiane Sherif la yonent bi mooy maam ci wilaya qutb la moo tax mu tudd sultanul awliya wali yi ci kaw ñu ngi ko tudd buur wali yi bu ñëwee ci xadara ba wali yëpp jóg taxaw ñu sultanul awliya ñëw na buur wali yi ñëw na su ko defee kon nee na lu gaaw a gaaw moo wesaare werdem bi ci àdduna bi nee na borom xam-xam yi ak jaamu kott yàlla yi ak muqaddam yi ñi nga xam ne yooyu wesaaroo ci suufas yàlla si ni leer di wesaaroo ci biir lëndëm ba lëndëm ga dem ñoo yóbbu werdu Cheikh fu nekk Afrique du Nord boo demee amul fa benn dëkk wala benn village te du tariqa Tidiane nga fa Zawiya Tidiane nga fa bu ñu julee wer du ko foo dem jeeg mi ngi mel na Sénégal amul benn dëkk booy dem te doo fa fekk Zawiya bu Cheikh Ahmed Tidiane lu mu sori sori mas naa dem benn dëkk bu ñuy wax fan waay ca gannaaw kokki la de wallahi booba ndaw laa maa ni fii da xam naa bariwul Tidiane ndeysaan jullee suba rek ñu lal malaan bi wasifa wu neex mu mel na wasifa tiwaawal mën mu boy ñi fu ñu jege seen wasifa bi ma xam ni ñaanu maw dago moo matale waaw ñaanu maw dago moo matale su ko defee kon nag fa amma alwirdu ajza almaghrib alaqsa marok dëkk boo dem Zawiya Cheikh Ahmed Tidiane nag ay Zawiya dëkk boo dem ay Zawiya Cheikh nga nga dem Algérie noonu nga dem Tunisie noonu bu ci nekk ay wali ñoo ko fa wesaare
nga dem Mali Amadou Fouti moko fa fessar nga dem Sénégal Seyd El Hadj Malick moko fa fessar fo dem rek ci aduna bi amna waliyu bu fa nekkone jappé ci kenn ci khalifa cheikh yi dem fa wessaré werdu tidiane ñu diko werdu suba ak won goor ñoo xamni la tulhihim tijaratun wala bi'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat ay nit yalla yo xamni sen commerce ba fatelo wulen tariikha bi sen commerce ba wala sen njaayma fatelo len ñuy doxal tariikha bu namu waré néna non la tariikha bi continue ba duggu turki ma nga fa bo demé zawi cheikh ya nga fa bo demé égypte zawi cheikh ya nga fa nga dem ba indonésie Zawi Cheikh Ahmed Tidiane ya nga fa fo dem rek ba albani hatta kana fi albani ya ikhwatun tijaniyun luko fa yobbu neni yi ay muqaddam ni ay immigré comme fi yene ngi fa am ay zawaya tijane di werde bo demé États-Unis tay état bo dem jakati jana nga fa sen diné ak sen tariq lolou ci li itel khalifa bi la bok té limunu wax itam lolou rek la té ming koy jëfé itam su fekkone ni daf ko wax té jëfé wuko waye mang koy jëfé bu baax ci Sénégal su ko defé kon nak ci baña guddal lol ñi ngi delu di len nuyu di len ziar bismillahi may bagawai wadi jarbi way wa walay bo xamul ki may bagawai moy amin jarbi wa walay sing abdu sigil gadi ma ki fa ya sagal tariqa abdu sigil gadi ma ki fa ya sagal tariqa sing abdu sigil gadi ma ki fa ya sagal tariqa lokhata ka sigil gadi ma ki fa Senegal tagane yeti wawa bismillah may bagawai wadi jardi way wa khamul ki may bagawai may amin jardi wawa safki atak juram ben dil sey gimbay simila joxna la digal dafalar yaay amin jardi wawa bismillah may bagawai wadi jardi way maulaya so khamul ki may bagawai may amin jardi wawa dundalon na ker baya dundalon na ker mama sagalon tariikha bi tay al amin jardi wawa bismillah may bagawai wadi jardi way tekela so khamul ki may bagawai